wajaba war na xamdul xaaliqi sant yàlla mi aji bind arrahmaani tey rahmaan ala ibadi madal asmaani sant ko war na mboolem jaam ñi madal asmaani diirub jamono alhamdulillahi basiri bil ibad kon nag sant yàlla war na moom mi nga xam ne mooy aji gis gisu baatin ci ay jaamam summa salaamani ala babi rasa mooy salaatu wasalaam yàlla nekk ci buntu bi mooy rasulillahi fawsi jami salin al khurri nee na mooy tax ak sang yi gaa yu tedd yi seenu texe mooy rasulillahi sayidina muhammadin zil khadri sayyiduna sunu sang muhammad zil khadri mooy borom tedd nga wa ali wa sabi wa bado ak ñaam ak saxaaba ma bahdu ginnaaw loolu falali ufdi umuril akhdo xëy naa cënjal di joyal sama mbir jëme ci sama borom mi ali daxa fu aadi li ajli zanbi daaka naqari na fu waadi sama xol li ajli zanbi ngir sama bàkkaar bu bari falali ufdi umuril akhdo kon daxa fu aadi li ajli zanbi waaw góor bi fadlika fi sunubi rabbi bi fadlika ngir sa ngëneel sunu borom nag ma jéggal sama bàkkaar man xaadim rasul aslih umuri kulla wasidni sunu borom na nga yéwénal sama mbir te tëbb ma hilman walil huda ilahi xudni xam-xam te ñoo dama jëmam ci ak jub yow yàlla mun na xalla ya rabbi bil ixbaari mun na nga baaxe àll ya ci man bil iqbaali ma dëkkmal la yow yàlla ilayka sarmadan wa nawir baali ba faw ta nga leeral saam xel man xaadimu rasul rabbi xini wa waliday wa jami sunu borom nag ma fegal sama ñaari wajur ak képp ku nekk ci ummatu muhammad ummati dégg nga nee na képp ku nekk ci ummatu muhammad na nga ko fegal ni nga fegal samay wajur lépp luy njàqare yaa saydi yaa maliki yaa xaalixi sunu borom mi yaay sama sang yaay sama boor yaa ma bind man xaadimu rasul yaa fisi yaa munhimi yaa raasixi yaa may wattu yaa may xéewal yaa may wërsëgal yow yàlla saa ba ma ragalee mbir ci yow rek laay daw wéeru ji yow yàlla gis nga tawhiid ji dégg nga tawhiid ji lu ma ragal nag ci njàqare ba musib ba fitna ci yow lay musloo yow yàlla sunu borom li ma la jege bul ma dàq ci say wàll yow yàlla sa ngëneel ak xéwal yi nga yow sunu borom yàlla boo ma ko xañ man xaadim yaa munxisi yaa raafi yaay saab sang yaa may xatali yaa raafi yaa may yëkki yow yàlla yaa malji yaa xaaidi yaa naafi ci yow la wéeru ci yow laay doyloo yow yàlla yaa may wërsëgal man xaadim inni laa baabikum aqtaribu maa ngi jege-jegelu jëm ci sa bunt yi yow yàlla kama ilaa hadratikum anjasibu kama ilaa hadratikum sa penc ma laay ñodd ko jëm yow yàlla abadan li xayrikum sun borom bul ma xañ sa jëmm yow yàlla man xaadima rasul laa takkilooni abadan li xayrikum bul ma mang baa nga mang sama mbir jëm ci keneen ku dul yow yàlla laa tamnooni abadan min xayrikum sun borom yiw wi nga amee bul ma ko xañ man xaadima rasul laa talikooni abadan li xayrikum sunu borom yàlla boo ma alak ngir sa mandu gi yow yàlla laa talikooni abadan li xayrikum sa mandu gi nga xam ne koo ci seet rek xam mbiram sunu borom yàlla boo ma alak man xaadima rasul laa talikooni abadan li xadlikum sunu borom sa mandu gi bu mu tax nga ma xañ ma say ngëneel man xaadima rasul laa taxjabuni xankumuni sanbi su lu ma bari bàkkaar bul ma xañ sa jëmm yow yàlla wa xillatil xayaa rayni xalbi wa xillatil xayaa ak néew kersa wa raynul qalbi ak tilmu xol haadidi xabda xarajaw daaka sunu borom daal man maay jaam boo xam ne dama laa yaakaar yow yàlla wala sayarjo haadiyan siwaaka aw ma kenn kuy gindee ku may yaakaar ku dul yow yàlla mi aji gindee ok yow yàlla yaay jaam boo xam ne du gindi ko ab jaam du gindi ko lu dul yaa ko gindi dégg nga lu dul yaa ko gindi ko mu jëm ci ak jub yow yàlla sunu borom nax nu nooy ñi nga xam ne naj tëddi nu ngi farlu ànd tëddi ngeen bëgg a jub
bika wala hudaasi waa kanajtadi amul genn jub gunu yaakaar gudul sëg jub yow yàlla naji jami xanaa minal niraani nun ñëpp nag nu xetal amin yàlla buñ dem sawar ëllëg wa qudsi maamina ilal jinaani sunu nosi nanga ko ñoddi mu jëm aljanna yow yàlla amin antallasi tuddi sa witaati sunu borom yow yooyu jinne ñi nga xam ne dañuy topp yàlla fadlan fa axrijna minal usaadi ngir sëngéene li génn ñi ci képp ko xam ne day mooy yàlla latifi biltu wa bimayal taalaxa sunu borom na nga ñeewante ci man ak képp ku aju ci man xaadimu rasul bi wa bil ummati sinni yartixa ak ci barkeb ummatu Muhammad dafa leen loolu te nga dolli ma ak yéegi layn xulubana ilal islaami yàlla nga nooyal sunuy xol mu jëm ci lislaam wal istixaamatan bilan wisaami ak listixaama mooy ak jub bi leen fi saami yàlla buñ dog ci buum gu dëgër la su ufawidu ilaa xayri jamil aw ma kenn ku may jël sama mbir kudul yàlla miy jëlil amri wa ma faala bi fa wal jamil waaye yàlla miy borom taar nag lu mu def ci man ak neex na ma huwa allazi la ataji nafan wala aw ma ku may yaakaar ci moom njëriñ baa ma ragal ci kenn lor kudul yàlla aqaafu dunan min siwaawul murjala aw ma kenn ku may yaakaar njëriñam baa ma ragal loram kudul yàlla bi basirun wa kafaani al wakil yàlla mu ngi may gis te doy na ma wakil may wéeru ci moom wala suma yusuli xayri amin fekk maa ngi dund aw ma kenn ku may jëm ci moom kudul yàlla sudura xawmi asran li di amin mooy nun ñii xoolal mooy nun ñii nee na samay taalibe ak sama ñooñ na nga sallal seeni xol ñu jëm ci diine ununi wal islami kulla yéeri nañ sax makk ci lislaam ci waxtu wu ne mooy sama ñooñ yasir jami asubati li yusura sama ñooñ nag nañ leen jàppandal lépp loo xam ne war naa jàppandi jëm ci wal ñoom muslimin rabbi laa li usura ak julit ñi na nga jàppandal seen mbir laa leen usra leen bu leen teg lu jafe udli subatan siyabi abada mbir lu mu tàng baa ma jafe tàggatal yow yàlla jox leen hatta axuudal muslimina li nuda ba ñot di julit nag jëmaleen ci ak jub man xaadima rasul bikum axiinu yow yàlla ci yow laay yendu wa bikum abiitu fu ma fanaan ci yàlla laay fanaan wa bikum anyaabikum amuutu ci yàlla lay dunde ci yàlla laay dee man xaadima rasul bikum axiinu ci yow laay yendu fu ma yendu ci yàlla rek laa ne bikum abiitu al mabiit mooy fu ma fanaan ci yàlla laay fanaan wa bikum anyaabikum amuutu ci yàlla lay dund su may faatu ci yàlla laay dee bikum axiinu ci yàlla laay yendu foo ma mën a yendu wa bikum abiitu fu ma fanaan ci yàlla laay fanaan man xaadima wa rasul bikum anyaabikum amuutu ci yàlla lay dund waaye ci yàlla laay delloo ci suñu borom kon tawhiid jaa ngi noonu yàlla yaa ne ci sama kanam yaa ne ci sama gannaaw antum yamini antum simaliya sunu borom yaa ne ci sama ndeyjoor yaa ne ci sama càmmañ man xaadima rasul antum tati antum fawqi giñ naa ne yaa ne ci sama suuf giñ naa ne yaa ne ci sama kaw yow yàlla wa antum kul yasidu fawqi sunu borom yaay sama lépp yàlla nga dolli sama kawe man xaadima rasul anifuma bi min tadabbi sunu borom na nga far ci man lépp loo xam ne ak dengi la wa hadamil aya wa su al adabi ak néew kersa ak ñaawi teggin far ko ci man bi jaayi sayyidil wara muxtaar ci daraji rasulay muhammadul muxtaar wa alihi wa sahbil axyaar ak ñam ak saxaabam al axyaar mooy tànneef ya aska salaatillahi wa salaam gën jaa màgg ci ay julli ak i sëlmal ci rasulahi alayhi moo bil ixtitaam nee na yàlla na nekk ci yonent bi ak saxaabatu rasul ak ñoñam daamal rabbil hamdu wa sunu kama kon cant ak ngërëm sax na ñeel sama borom daama salaamu ala man ihtama kon salaatu wa salaam it mu nga sax jëm ci rasulahi samaytu waa mawaahibal xadimi ne kon jàll nga ci geneen xasida nee na maa ngi ko tudde mawaahibal xadim fil mani wal nuwaay bi takrimi jërëjëf xam naa ni sa yéene kon jàllal ñu am ci juróom-ñaari bayit rek waaw samaytu waa mawaahibal xadimi mawaahibal xadim waaw jàllal fil mani wal nuwaay bi takrimi ci matxu ak du'a bi takrimi jëm ci tedd nga wa as'alallah azim al akrama nee na maa ngi ñaan sunu borom mi aji tedd moom yàlla fawsa bi maalumtu wa ma lam aruma ak texe laa koy ñaan ci lii ma koy ñaan man xaadima rasul wa kaw na waa babal musuli lil xidam nee na mu nekk nag buntu texe wala buntu yegg ci yàlla ci ab liggéey wa baba kulli talabin min al xadim ak buntu sàkkuteef ci lépp lu ñu war a sàkku alhamdulillahi lama kaana yàllaahu nee na maa ngi sax ak cant sax na ñeel yàlla abdul xadiman xalilillahi yàllaahu nee na muy abdullahi tey xaadimu rasul yàllaahu yow yàlla
alhamdulillahi lama kaana yàlla alhamdulilah kon nag sant naa yàlla ba mu nekkee yàlla abdul xadim min xalilillahi yàlla moom mi abdullahi tey xadimu rasul alhamdulillahi lama kaana yàlla kon nag maa ngi sant yàlla ba mu nekkee moom yàlla abdul xadim min xalilillahi yàlla ci abdu ci tey abdu ci yàlla tey xadim ci rasulillahi kon nag xéwal yàlla ak muccug yàlla yàlla na sax ci rasulillahi ñeel ka xam ne ñeel na ko samay xalima man xaadimu rasul safina al muxaddami sayyiduna mooy sunu sang safina mooy ram al muxaddami moom la yàlla jiital saab liggéey nee na sell na fa yàlla sell na fa rasulillahi muhammadin wasilati wa junnadi mooy sama wasila mooy sama pakk man xaadimu rasul ajladi wal ala wa jannati ci lu bon ak lu ñaaw mooy sama aljanna moom rasulillahi wa ali wa bil abrari ak ay ñoom ak sahaaba al abrari way baax yi jaa julli jëm ci ñoom filali wal maal bi takrari tey ak ëllëg maa ngi julli ci ñoom bi takraar te di ko baama man xaadimu rasul wa xaldi xidmatun taqar nee na lii ab liggéey la boo xam ne day baaxal day satal jëm ci nabi biakama tabaru nee na jaalibatu liggéey la boo xam ne day bégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waytu min salami xidmatan tazur fii ma nekk ci géej gi at mii yéene naa fi liggéey boo xam ne day bégal rasulullahi musafan bi ku fi tumasur musafaan bihi ma di ci sàkku ak ram ku fi ñu fegal ma asur lu jafe xadumtu min rabbil baraya xidma sàkku naa ab liggéey ci sunu borom liggéey rasulullahi liman bi jaay kafaani sadma ci daraja ka nga xam ne ci darajaam lañ ma fegal sadma aw naqar ahmadu ala xuruji min darar sant naa ko ci génn gi ma génn ci aw lor wa kulli su'in wa hala'in wa xarar ak lu ñaaw ak coono ak i wari seytaane naa ne maa ngi koy ñaan mu dolli ma ak tëbb man xaadima rasul niki muy fegee sama niki muy fegee ci samay wàll pexe seytaane ak cant ak ay ngërëm laazama yu taxaw burura ak mbaax yàlla mi buuru bi ne wa sax saxal xurura fegal ma wari seytaane nee na jóg naa ngir way man xaadima rasul musalliyan bi ala man xaddama di ci julli tey sëlmal ci rasulillah mi yàlla jiital murtajiyan may yaakaar xadiman asna may yaakaar ci barkeem jaalibatu man ak asnal xadim wa an abuza maa taxe bil maqaril asna ca barab bu kawe ba multamisan may dagaan min maliki sa borom an yanfa woy wi jëriñ bi hallazi ci barkeem woy wi yuridu ku bëgg an yantafiya ngir jëriñ ci woy wi yàlla def nee na maa ngi ñaan ci barkeem yàlla ak barkeem rasulillah bi salaamin sawa yàlla julli te sama ci rasulillah mubarakan mu doon woy bu barkeel yaqi asaba tey fekk mbugal moom woy wi kamalazi niki ka nga xam ne kaabadani jóg na ngir xeex ma adaba jaalibatu moo lay nërmeel urjusatan muy awayu rajas habidatan lillahi aw urjusatan habidatan lillahi urjusatan muy wayu rajas habidatan muy jaamu yàlla lillahi yàlla mahal kitaabi ak téere bi wa rasulillahi ak yonent bi yàlla bi samaytuwa tudde naa ko jaalibatal luy ñoddi maraaxibi Kanam TV fi ajlil tey jii ka hajlil wala muy ëllëg biraaxibi tadu yaax xadim sarabtu wëlbatiku naa lil muraadi ci sama ndam ci sama xamam teef ma sabay baitan aw xaila fu ma yenn baa ma fanaan ci yàlla ak yonent bi rek laay nekk wasal lil haqu min al haqqil mubin kon dafa mel ni yaa nga ca xaatimatul munaajaati bil xatti nee na yàlla miy dëgg moo ma yeggale ci dëgg gu biir man xaadima rasul lii xaadama baara wa ma laysa yabin yàlla may na ma loo xam ne lii dana feeñ bañ teg ci bët am na loo xam ne du feeñ fii ci daaru dunya yàlla miy borom dëgg moo ma yeggale min al haqqil mubin ci dëgg gu biir man xaadima rasul lii xaadama baara yàlla may na ma loo xam ne bëtub daa ma am na dina ca tege wa ma laysa yabin waaye am na loo xam ne du feeñ fii ci daaru dunya xamal na ma mam yàlla ma kaana qabla al xalqi bi mu laa sàkk dara la ma xamal man kaana lii bi karamin yàlla moomee moo ma nekkoon ci watilxi te boyal na ma mam yàlla lam yan usaati jaalibul niiraani sama jëm jubluwul luy bi ji jëm sawara jaalibul xaarayni wal xusraani ba gàcceeg aduna ba gàcceeg àllaaxira jublu naari dunya nee na jubluwuma loru sawara sa aduna waxtasani baaxi bi xayri sunya yàlla baaxe na ma dara ju kawe man xaadimu rasul
yàlla moom loo na ma maalame biihu loo xam ne ak jaayante la xannu nii nee na jaayante ga nag wëlbatiku na waqaadani yàlla may ma baqaa desam gi moom yàlla bil man nii nee na mooy baqaa u man baqaahoo abqaani azama man fii jiisin alqaani yàlla fekk mu ngi dund ma ngi dund man xaari musul du ma faatu déedéet yow sëñ bi laa ilaha illallah góor kon baax na Ndiasse yow dañ laa tooñ daal ma yow daa am loo indaale Gabon daal loo xam ne da nga indaale dara waxaada li baqaahu bil man ni karaamati yàlla kitaabu man rafaani bii ilal jinaani mustafaani mahamamatan xad na xam nufuusa wali si waaye saaqahu bakken bu dund rek di nga faatu ba mu des man bakken bu dund nga ne lan baqaaw lan baqaaw azimi min azamati yàlla mi nga xam ne moo ma sange walis ay rambaaj moo ma ne sama jëmm laay wuutal ci yow fekk maa ngi fi yaa ngi fi des mooy baqaa u man baqaahu abqaani azaba man fi gisin alqaani am kii nag nga war a laaj ko def kii si Moustapha bi léegi Moustapha moom damay jox envie nañ ko envie waaw moom yooyu yëpp muy def expert la jàngkat nga nag yooyu yëpp maa ngi ñaan suñu borom musal la ci cat amin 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 waaw xam nga jàngkat day ñeme te garbo ngéwéle ci jàng xasida la bokk sëñ Tuubaa daa gën a ngéwéle ci tàggkat yonent bi waaw da leen a gën a ngéwéle macha allah waaw ci la bokk macha allah jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf sëñ Ndiasse ñu daal di tëj émission bi tëj nee nañ jeex na gars yi nee nañ ma jeex na Pape Omar ak Ndeye Ndiaye nee nañ ñoom koy xam naa dama koy def deuxième aller retour rek bu ñëwaatee retour bi déet faaw da nga may beneen balaa ñoo dem. kon nga may ma nuyu sama soppe yi rek. waaw ci loolu laa jëm pour nga siyaare leen. ko defee sëñ Assane siyaare tàggatoo sëñ Ndiasse siyaare tàggatoo ñu daal di joxe antenne. yow maanaam maa ngi ñaan murid yi ñu ñaanalal ma sëñ Amidou Diop mi. amiin barke sëñ Touba Seck ñu bokk. maanaam yow phénomène nga. ci kawte fi sëñ Touba yi nga bokk. yow. sëñ Abdoulahi Diop Bichri sëriñ Saliou Samb maa ngi ñaan suñu borom may leen tawféex ak dund barke sëñ Tuubaa ñu bokk ko amiin amiin Asadou ñoom ñii seen xol dafa laab te mbaax dafa ne ci ñoom te am na lu ñu waxtaane woon démb tey door a ñëw ndeysaan kanam la jëm nag du dal ko gannaaw amiin Seck maa ngi nuyu soppe yëpp nag waaw ak wëlëre yi Abibulaay Cuun moom maa ngi koy siyaare Abibulaay dëgg la di siyaare soxna Awa Sow kenn du sëñ bi ñu ngi nuyu soxna Maguette Gueye ñu ngi nuyu ku mel ni Assane Seck commissaire ci Yoff ñu ngi koy nuyu Baye Mamadou Mbengue dañuy suñuy xarit ku mel ni Serigne Alsane Sarr ci Yoff Ndëngaañ ku mel ni Serigne Mokhtar Ngom sopp Cheikh Rafal ñu ngi koy jaajëfal ku mel ni Serigne Ibrahima Diagne ci Italie day suñu xarit lool di suñu soppe doomam di def ba sax ci ginnaaw bu ñu màggale ba am ñaari fan fii ci Mbàkke ñu war koo taxawee mag Cheikh Bamba Mbuub incha allah kon ñu ngi leen di jaajëfal soppe yëpp xarit yëpp wala yëpp ñaar ñi ñu seqaloon plateau bi muy Serigne Mouhamadoul Mourtada ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëñ Ndiasse waaw sëñ Ndiasse maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay ziyaara xam naa bokk ngay waral loolu jege gi bokk gi ndax ci seen waajur la tàmbalee woon nii ma def ak yéen def naa ko ak seen waajur ci xasida ba ngeen judd ci ba màgg ci kon loolu tawfeex la ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a tëbb ay may ak daraja ak ñii nga àndal ñu ngi leen di nuyuwaale sëñ Asadou di sunu borom di sunu xarit di sunu wëllëre di ko mën a waxtaani sëñ Tuubaa te gis nga nii mu def sans waaj yi